mbokk yi internet yi seetaan seen bii ni Teranga SN ñoo leen di sant bu baax a baax gën leen di abonné di partager di aimer vidéo yi ndax moo ñu yokk doole. te dañuy ñëw ci kaddu Sarly Faye yi nga xam ne Sarly Faye yëkkati na ko ci émission bii di jàkkaarloo démb ci vendredi nga xam ne mook Pape Alé Niang bi nga xam ne téye nañ ko ñoo bokk liggéey bi ñuy def ñoom ñaar te buñ dégloo kaddu yi nga xam ne Sarly Faye yëkkati na ko moom dafa ànd ak Pape Alé Niang ci xeex bi nee na du bàyyi te nee na journaliste yëpp dañoo war a ànd jàppale Pape Alé bu mu génn fee nga xam ne foofu lañ ko dugal te du place am Sarly Faye nee na fi ñu dugal Pape Alé Niang du place am fi ñu ko war a génnee si lu gaaw ndax liggéeyam kese la def liggéeyu journaliste mooy génnee information yi nga xam ne moom la gars yi soxla nga leen koy jox ci na mu waree. Pape Alé Niang noonu la ko defee triché wu ci yokku ci wàññiwu ci information la joxe ay kayit yu leer la wone ñëpp gis nañ affaire bi ni mu demee mais gis nañ ne ay journalistes yu bëri ñooy génn di jàppale Pape Alé Niang ci jafe-jafe yi bi nga xam ne dal nañ ko Pape Alé Niang teg ci Sarly nee na bépp journaliste boo xam ne yow professionnel nga yow mën nga sa liggéey da nga war a wut carte de presse jox information yoo xam ne dafay wër leer nañ du am benn sikki saaka ne information bi nga joxe nii dëgg la buñ ko gestoo tamit dañ xam ne lii dëgg la mais ñi nekk ci kaw bëgguñu dëgg bëgguñu loo xam ne dafa leer moo tax looy génnee lu mu leer lu mu lëndëm bu leen neexee ñu jàpp la tëj la ci kaso bi doo ci mën dara bu mujj fenn. gis nañ ne journaliste yi nag daa am ñoo xam ne te deewuñu njaaxaanaay daa am ñoo xam ne dañoo far fii ñee far fële loolu dafa ñaaw ci suñu dëkk bi di Sénégal. jaajëf sama gaay maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ne abonné leen ci seen bii ni Teranga SN